kontaan bu baax a baax ci àndin bi ngeen ànd ak Sénégal Buzz 221 mbokk yi di leen déwénati rek ci weer wu sell bi nga xamante ne moom la ñu bàyyeekoo di shahru Ramadan waaye nag di kontaan ci bés bi nga xamante ne nag bàyyee nañ ko di korité ñu leen ciy déwénati nag bu baax a baax di leen baalu àq saa su ne ak àndin bi ngeen xamante ne nag yéen a ngi koy ànd ak Sénégal Buzz 221 waaye nag nu ñu koy defee nag saa su ne di ànd ak yéen ci bés bu rëy di ànd ak yéen ci événement bu rëy nag tey ñu ngi fii nga xamante ni moo di Sorano ndaanaan woote fi xale bu am jom woote fi xale bi nga xamante ni moom lañ tuddee Messi si musique sénégalaise di doomu Médina El Hadj Keita tey nag mbokk yi moo ñëw fii nga xamante ni nag moo di Sorano di lan demee korité fas yéene bëggal soppe am di jàmm ba ci nga xamante ni nag moo di xarit mbokk yi nag tey ñu ngi fii nga xamante ni moo di Sorano damay ànd ak suma caméraman bu ñaawul bi Thiam ñu daal di dugg ci biir rek waaye Thiam laata ma dem foog ma bëggal bu baax ki nga xamante ni moo di sama rakk ju baax jooju di al mbàkk yu fay saa su ne nag mu ànd ci ak man ci li nga xamante ni nag moo di lu baax ba bés bi nga xamante ne nag mu di bésu julli gi mu def lu baax lii nga xamante ne nag moo di sañse bu rafet ne ma mag gi ma woo ma ba ma ñëw mu ne ma kaay sañse def lu baax a baax ma koy kontaane di sama rakk ji mbàkk yu fay dëcc maa ngi lay bëggee bu baax waaye nag Thiam Demba ak Bokar gis naa li nga xamante ne nag sañse nga ko xale bu am jom boobu mën a ñaw defal la ko di farlu borom Parcelles Assainies saa su ne rek ñu koy bëggal bu baax a baax ci lu rafet li nga xamante ne mi ngi koy bëggalee nit ñi di ko sañselee sénégalais Thiam dañuy dox nànk rek ma daal di xool li nga xamante ne moo xew ci biir Buzz 221 ànd ak ki nga xamante ni ñoo di waa Dakar Buzz ni ñu koy defee rek mbokk yi ñu ngi ci bésu ndaanaan ni ma koy waxee rek laata loolu rek ñu ngi leen di déwénati di leen baalu àqu ci korité gi nga xamante ni nag ci lañ jógee waaye nag gannaaw loolu nag ñu ñëw fii nga xamante ne nag moo di Sorano ndaanaan woote fi xale bi nga xamante ni bu jógee waa Medina jug tey nag nga ñëw def li nga xamante ni nag moo di joxe ndaw na laa ko mën a dippee El Hadj maa ngi lay siyaar mon frère. salaamaaleykum Sénégal Buzz ak Dakar Buzz maa ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di wax weeru koor bi ñu jógee lépp luñ fi jaamu yàlla na suñu borom nangul. amiin yaa rabbal waaw di la siyaar di kontaan si seen déplacement kontaan naa ci yéen. kontaan nga ci ñun bu baax a baax waaye ni ma ko waxee rek tey nga wooteeti woote boo xamante ni sànq bu ma buur laajee dama ne ko El Hadj delloon na mbaar ca ndaal ga rek loolu rek laa ko dippee. ndeysaan waaw woote bi nga xam ni lu war la. muy hommage à Papa Thione. waaw man nag muy doon sama papa ñu am fu ñu jaar. ma war a yeggali loolu rek. waaw moo tax ma ne faw ma rendre ko hommage balaa maa def dara. waaw ma koy masewuwaat àdduna. di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana suuf oyof ci kaw. waaw moo tax ma ne tey. parce que maa ngi moom dafa am fu ñu jaar fu bari. dëgg la waaye yoon boobu yàlla def na moom fekkewul lii. xaw na tiis torop waaye dama koy dékku rek. te xam ni lii la bëggoon ci man. maanaam li ma doon wax ne ma gëmal sa bopp amal fulla am fayda. te xam naa ni man foofu laa toll. macha allah yaakaar naa ni keroog bi mu dëddoo nga doon artiste bi nga xamante ne ci artiste yi ndaw yi mën nañu yaa njëkk a génn rendre ko hommage lan nga dund yaag Papa Thione loo xamante ne tey mën nga ko nettali ñi nga xamante ni ñoo di askan bi. waaw su ma ko nettalee waatee sax day mel ni damay abusé. parce que suma diggante ak moom papa ak doom la woon. daanaka ba ma soxlaa penc mi. ak li muy rëy yëpp amatuma woon fu may joué moo ma njëkk jox penc mi. ci yombal ma ko ni mu ma ko yombalee sax man foogeewu ma ko woon noonu. à part Wally man kese maa doon joué penc mi loolu sama fierté la. daf ma fekk yóbbu ma 10. ba pare albumam CEDEAO su ma njëkkul woo bokk naa ci ñi mu njëkk woo pour ñu def ay morceaux def naa 6 titres ak moom. waaw am na morceaux yoo xam ne def nañ ko. te bu daan gis bu ma toogaan télé sax bu daan gis ma xaw a juum ci kàddu sax mu woo ma ne ma fii. bul waxati lii ci télé. defal nii bul defee nii. di ma jox conseil ba tey du ma bàyyi nag ba mu dëddu. may wane ni maa ngi moom fu ñu. non jarul wax c'est li ma war a def rek laay def. waaw du ma tricher dara. lan lañ mën a xaar tey ci waaw lu ñu mën a xaar parce que tamit am na morceau yoo xam ne bëggoon na ma way ko. waaw am na dina am yu ma ci cof. te incha allah boo leen duggee ci biir. sinon kon du doonati surprise. nañ bàyyi ba ñu yegg ci biir incha allah. kontaan nañ moom frère. Maa Wally sama mag la sama xarit la ñoo bokk ndey ak baay. mën nañ xaar tey Wally Seck ci bés bi. waaw mën nañ ko xaar mën nañ ko xam nga surprise moom mën naa. su ma ko waxee mooy loolu. mën naa ne Wally mi ngi ñëw. mën naa ne Wally mi ngi ñëw. te fekk ñëwul. ma ne la ñëwul te fekk ne day ñëw. léegi daal xaar leen daal. Wally amul jot na tamit man bu ñëwul sax
mi ngi sama xol. mi ngi sa xol moom xam na man xam naa. bu weesoo ndaw leen bi ngay jox fan seeg am di jàmm yi mën nañoo xaar lu na tey ci bésu tey. lépp mën naa am fa xew fii. ci biir Sorano bi incha allah. mais kontaan naa nag mais sañ sa nga. non dama simple tey. tey dama simple. ku def li Kodou Dia. du ko tey kañ Aline Fall moomu dóor yi métti. tarkal garaaw nangu naa. man it ma kontaan rek sama rakk ju baax ji Mbacke yu fay. génn baax na de. def loolu ci man.